salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñi seetaan ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar ak seen émission Mon pays va mal mooy émission bi bees boo xam ne incha allah dañ ko fas yéene ànd ak yéen nekkul nag émission jàmbat nekkul émission kaas mais émission la boo xamante ni dañ koy def ngir mu nekk benn déclic ngir mu nekk benn joxoñ ci mbir yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ci suñu dëkk bi te war koo changer parce que bu ñu jëlul décision changer du mës a sotti moo tax toujours ñaari règle yi nga xam ne moo am ci alxuraan inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin ak zalika bi anna allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin donc changement pour mu am il faut nit ki xam ni moom dafa war a changer il faut mu xam ay feebaram moo tax boo àggee hôpital li lay njëkk laaj mooy lan moo lay metti ku xamul ay jàngoroom kenn mënu koo faj ku sentirul ni dafa feebar mënta faju kon suñuy jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci plan politique di ko dund ci côté social di ko dund ci côté économie di ko dund ci côté éducation di ko dund ci côté crise des valeurs yooyu faaw ñu joxoñ ko nit ñi mën ci bàyyi xel mën ci wut solution ndax nag bari na ay mbir yoo xamante ni ñu ngi koy nëppal waaye dafa war a soppiku te pour mu soppiku faaw ñu yëg ni feebar la doo ko mën a soppi. Mon pays va mal dafa am histoire bi mooy benn waay bu am xar mu nekk ci biir kër gi mais xar mi day jooy rek day jooy yu méttee bu jooyee ba ci yàgg jékki-jékki noppi tuuti bu noppee tuuti jékki-jékki jooyaat jooy yu metti ba waa ji dëkkandoom bi sentir jooyu xar mi mu déranger ko mu ñëw ci moom ñu ko yow sa xar mi lu muy jooy lan moo waral muy jooy fu mu toll mu dikk won ko xar mi ne ko xar maa ngi nii xar mi mooy jooy xar mi li tax muy jooy mooy dafa toog ci pont waaye nangu wut a jóg te mettitu pont bi su ko jàppee jàpp ko mu jékki-jékki yuuxu jooy mais mettit bi dafay dem ba day fàtte mettit bi ndax mettit bu yàgg mooy waral muy noppi mais bu yëngatuwaatee mu commencé metti mu commencé jooyaat mais dafa jëlul décision ngir jóg moo tax ma bàyyi ko foofu ñun ñi ngi ci pont bi mooy sous-développement bi ñu nekk àdduna baa ngi avancé di dox mais ñun lañ fi amoon ci système éducatif ba tey moom lañ am li ñu amoon ci côté économie ba tey moom lañ am su système développement am ay jafe-jafe yu baree yoo xam ne mi ngi fi mooy ñi ngi ci pont bi mais suñu jëlul décision jóg ci jooy rek la ñuy dëkk jooy mooy lan dañuy jékki-jékki kaas taal pono toj ay kaar ñu indil ñu benn solution bu ndaw ñu noppiwaat delluwaat ca pont ba mais bu mettit amaatee ñu jukaat kaasaat ñu joxaat ñu dara ñu noppiwaat loolu dafa war a arrêté li ñu war a def mooy am benn déclic xam ni dañu war a changer xam ni dañu war a am développement xam ni fii dëkk yépp àgg mën nañ fa àgg ndax suñu boroom may nañu lu bari dëkk bu am pétrole dëkk bu am ndox dëkk bu am suuf dëkk bu am naaj dëkk bu am jeunesse am jàmm ak salaam stable mënta développer y'a problème mooy pont bi ñu toog donc ñaar mooy indi développement mooy hungry wala angry nit ki da ngay xiif ngir jot ci développement bi wala nga mer ci sa situation actuelle ñaar yooyu fekk amul mënoo am déclic ngir développement donc Mon pays va mal yi nga xamante ni jaaduwul yi nga xamante ni ñu ngi koy dundaale di ko sooxaale te mu war a changer yooyu la ñuy ñëw ngir wane ko mais wut ci solution ensemble ñun ñëpp ku nekk nga ànd def sa warugar ku nekk nga ànd bay sa waar ci tool wi ngir Sénégal mën a changer kon moo tax suñu slogan mooy la décision change une nation Sénégal kenn du ko changer du tubaab yi ñoo koy changer du keneen mooy jóge fa la ngir changer ko yow yaay jël décision man ma jël décision ensemble ngir avenir de notre pays incha allah dañuy fas yéene ànd ak yéen samedi bu jot ci ay tomb yoo xam ne dañ koy bokk jàngat mais aussi ñu prendre décision ngir mën a changer loolu ma leen jox dig daje incha allah ba samedi ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah